wax wax ju leer nañ joo xam ne mën naa doon ab dénkaane mën naa doon ab yóbbal mën naa doon it soññee te ñu newante waa te yoon kooku mooy ki nga xam ne fu mu dem mën na faa jiite ajjuma sax waxaale wuñ bis yi nga xam ne dañ ciy julli ay naw ay sunna li ko may mooy moom daa mën a fal ilimaan day fal ilimaan kuy fal ilimaan nag fu mu dem mën na faa jiite doon ilimaani ko moo waxal boppam kenn jotul lu ko kenn ñëwutit ne nee na maane la wax te suñu Abdul Mbakke waxoon na ne maane fu mu teewee moo ne du si doon dara kàddu yoo xam ne gàtt na tegtale na fi ab jullit war a jëm ñépp la ko boole la ci jiitu dañ cay jël rek ñetti tomb yu gàtt wala ñeent ba mu mujje moom laay jëkke dafa mujje ne moom li tax mu jël kàddu daa toll fa mag ña toll bu ca yemoon it ñun ñu gëm ko waaye daf koo niteel daf na ci ay at ndax am naa nangami at ku dem ba am nangami at yooyu mu wax nag dëkk bu mu mën a doon ay boroomam di ay màggat ñoo fay nekk ak ña leen di dab di ay mag waaye ndaw nekkatu fa kon dafa mel ni foofu yëg na bu baax a baax yan bi ko yàlla yan te nit ñi jaarale ko ci loxoy nit moo tax mu war a wax xam na lu muy wax nag ak ni mu ko bëggee waaye daa am jafe-jafe wax ci boppam ndax moytu ca yu bari dal na ñiy wax ñépp ñaar lañuy wax boroom xam-xam ak ku xamul dara boroom xam-xam moom li ko wax lu mu xamoon amul njëriñ ndax nee nañ bukkut ci xam-xam di wax loo xam ne ñépp a ko xam waaye bukkut ci xam-xam it di wax lu kenn xamul yow képp yaa ko xam muy benn kon wax ak boroom xam-xam nee na moo gën a jafe ndax su fekkee ci lim xamoon ngay wax ja amul njëriñ te moom daa bëgg lu muy wax rek ak ku si néew mu doon lu amal nit ñi njëriñ keroog nag feeñoon nee na ñaareelu ki ñuy waxal mooy ku xamul dara nee na ki xamul dara it léeg-léeg muy déglu kuy wax koo xam ne su waxee ba noppi danaan kii daal dof waxi dof lay wax ndax li muy wax moom dam moo ko xam amul benn tegtal bu muy tegtalee buy wane li muy wax fii la ko jëlee moom da nga ko xam kon loolu kooku jot a déglu loolu nag bokk yi day daal di am ñu mu joxoñ lislaam soxlawul ay waxtaankat lislaam boroom xam-xam la soxla ki nga xam ne su dee wax li boroom xam-xam yi xamit dana jàngal ki nga xam ne xamutoon dara mu mën a xam waaye soxlawul waxtaankat boo xam ne ñenn ñi dañoo bàyyi seen i métier féeti woo wax danañ wax lu ñu xam di wax lu ñu xamul waaye maanaam si bu ñu ko tàmbalee masdar rek duñ ko bàyyi dañuy wéy di wax te boroom xam-xam yi wax nañu ne wax moom du jeex waaye dégg am na fu muy yam sëñ bi tënk na ko ci wax ju leer kon li tax mu ragal wax daa mas a ragal ndax suñu boroom mi ngi wax ci alxuraan ne lu ngeen wax rek am na ñu koy jël di ko bind lu ngeen wax rek am na ñu koy jël bind ko doonte yëgu leen ko te loolu yomb naa dégg bokk yi li ñu jënd ci téléphone yi di ko ci def mën naa ko tudd muy crédit mën nañ laa jaay fukki millions yi crédit te téléphone bi lam doon peese di soppi nam toll woon lay toll waaye buy jeexee doo ko yëg am na fu muy dem buy jeex bu crédit bay jeex loo gën a wax muy gën di yées di manqué doo ko yëg du ci feeñ kon nag bu yàlla ne maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid war nañ koo gëm wax ji moo koy jeexal
te bu jeexee it du feeñaat ci poids téléphone bi am na fu muy dem neenu yàlla nee na kon lu ngeen wax rek am na ñu koy fuglu di ko bind yàlla na doon lu jag dellu waxaat nag lu leer nañu ne sa naktubu ma qaalu lu ngeen wax danañ ko bind yaxal mu ne wét su dee noona la mu wéy ba yamal xiyaama su dee ab safaan te borom teel koo yëg tuub yàlla mën na koo far yamxu llaahu ma yashaa wa yuthabbit waaye nee na it am na ñoo xam ne dañuy wax ci seeni làmmiñ lu leen neex mën naa am ñu xam ca dara mën naa am ñu bañ caa xam dara kon sëriñ bi noppiloo nañu bare defe ne la ñuy wax ma nga jëm kër te jëmul kër defe ne lu yemm maay la te fekk fa sunu borom moom lu fa garaaw taquluuna bi afwaahikum ma laysa lakum bihi ilmun wa taxsabuunahu hayyinan wa huwa inda allahi azim kooku it su bàyyee xel ne maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid ak sa naktub maa qaalu na noppi am na ñooñu ci laaj dem laaj dong lañ toog laaj li muy yomb am na ñoo xam ne sax sëñ ñoo laaj ndax yàlla nee na woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee leen laa tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukkum li muy yomb moo gën a jafe benn borom xam-xam bu ñuy wax Sëriñ Sam Mbay daan na waxtaan ba yàgg mu ne ak neexoon lii may waxtaane ku ko xam ñëw laaj ci ku xam ma man siiw na it ñu naan nañ dem ba àgg fa ñuy fayee wax bàyyi jëf bëgg jox daraja jëf joo xam ne bëgg jox daraja jëf ci kaw wax te alquran ni mu àttee ay jëf noonu la àttee ay wax wa qaalat alyahudu yadullahi maglulatun gullat aydihim wa lu'inu bima qaalu nee na yahud yi benn bis lañuy wax ba yàgg rek ñu am ku ñuy ñaawal naan yàlla loxo bi ñoom ñoo ko wax yàlla nee na ñoo ko wax ñoom ab kuuñ la maanaam daal loxo boo déggee ñu ne sa loxo bi daa kuuñ mooy du joxe yàlla ne loolu rek baat yooyu ñu wax rek ci leen yàlla sarale yërmandeem boole leen ak ñu leen di lekk ba dugal leen sawar wa lu'inu bima qaalu bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa waaye am na ñooñu jotuñu jëf dara dem aljana jotuñu jëf dem aljana wax rek lañu ku jàng li tàmbalee la tajidanna ashadda annaasi adaawatan lillazina aamanu alyahuuda wallazina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina aamanu alladina qaalu inna nasaara dalika bi anna minhum qissiisiina wa ruhbaanan wa annahum laa yastakbiruun wa idaa samicuu maa unzila ila rasuuli taraa acyunahum tafiidu min addamci mimmaa carafuu min alxaq yaquluuna rabbanaa aamanna faktubnaa maca ashaahidiin wa maa lanaa laa numinu billaahi wa maa jaa'anaa min alxaq wa natmacu an yudxilanaa rabbunaa maca alqawmi alsaalixiin nee na am na ñaari kuréel ci ñi nga xam ne doonu guñ ay jullit lu ñu tuddee ay nasaara ak yahud buñ la laajoon kan moo ci gën a bañ ab jullit neel ab yahud am na si ñooy nee na ñaam dañ ne ay nasaara la nasaara al yahud wa nasaara mi ngi alxuraan ne gàññ al yahud mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci diine Seydina Muusa ju yàgg ñii Seydina Isa alayhi salaam alayhima salaam ñu ne nasaara yi dañoo xaw a tane ndax ñoom seen xol mi ngi dund ba léegi ndax buñ déglu ba nga convaincre mooy yeey leen da ngay tàmbalee gis seen gët yi di taal ñu tàmbalee jooy ndax xam ne dëgg genn rek daloon na an-Najaashi ba fa saxaabatu rasul demee ba jàngal ko ayaat quraaniya yoo xam ne dañoo luqar ci ab lancam moo tax mu dalal leen ñu ne leen lu ngeen di jooy ñu ne ñun kat lu ñu waxati buñ gisee nen bu kenn mës a gis
bu tollut ne nen yi xamoon ne ab nen a ngi nii nag kaay leen xool li ko waral mooy dëgg gi ñu gis rek te bëgg nañu bu ëllëgee yàlla boole ñu baax ñi alxuraan di nett yàlla ne seen wax jooju yéene jooju ci yéene ak wax dañ wax ju rafet jooju ne nen a ngi nii képp fa asaabahumullahu bima qaal cee leen yàlla faye jannatin tajri min tahtiha al-anhaaru xaalidina fiha wa dalika jazaa'ul muhsinin kon wax des na ci àtte nit ki yóbbu ko sawar wala yóbbu ko aljanna alquran moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ku mënta wax lu baax ku xamut lu muy wax sax lay tàmbale ku xamut lu muy wax na noppi te dégloo ku xam lu muy wax nag na xoo na bàyyi xel ba xam mi ngi gëm yàlla ba tey am léegi gëm yàlla ak yéegam yépp xam ne ëllëg yàlla dana ko àtte ci ay wax su wax jotee mu wax ko nag te noppi man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut am na ku ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dama bëgg nga tegtal ma lu ma yóbbu aljanna lu may war a def ba dem aljanna yonente bi ne ko téel kii daal di laal làmmiñam dallini ala amalin yudxiluni aljanna qaala amsik alayka hada daal di jox daal di teg làmmiñam loxoom baaraamam ci aw làmmiñ téel kii rek noppi imaamul Ghazali nee na wax li muy yàq li tax sëñ bi ne dama ko ragal yàlla wax imaamul Ghazali nee na li wax di yàq posam mënu koo yàq ci biirum nit posam day rey ki ko lekk mu dee rek mu yam ci moom waaye wax day dem fii ba addunay tukki rawatina jamono ju xew léegi ak li mën a denc ay wax lépp te nee na nag kiy wax ki koy déglu moo tax muy wax su ko kenn na muutu déglu du am fu mu waxee li aw ñam di yàq ci biirub nit ci moom lay yam mën na koo rey su yàqut ci moom dara it ci moom lay yam waaye fa muy mujj ak ñam xamees na fi aw ñam di mujj xam nañ du fenn fi aw ñam di mujj moom du fenn moom kenn bëgg fa dëkk nee na li aw ñam di def nag ci biirub nit rey ko mu faatu moo gën a néew lor ndax ci ki ko lekkoon dong lañ yem muy fosam waaye wax nag dafay des girub dund aw nit ñi bari mën nañu ñëw fekk ko fi ndax am na yàlla mi nekk na yonent sàngam wax na xaalu li Firawna ñaata at la ba baax léegi te la Firawna waxoon Seydina Muusaa tontu ko ba léegi ñu ngi koy waxante waxaale woon li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar ci ay wax kon boog li tax sëriñ bi ne moom daa ragal wax ndax ki ñuy wax ragal waxal ñaar la muy ki xam ak ki xamut bokk yi nag ki xamut moom lañu war a dimbale di ko jàngal wax na itam ci tomboom ñaareel bi ne bu sañoon duñ naagaloo nit ñi du si leen naagaloo ci ne yéen ñëpp àjjana ngeen jëm wala da ngeen am lu baax kese mu yomb lool ndax xadiisu yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam la jàng ne yonent bi nee na kenn du dem aljanna ci jëfam waxaale wuñ ko defu dara amu ci kenn ku jëfam mën a yóbbu aljanna ak lu bari bari ñu ne ko déet xanaa yow kenn bokkoo ca mu ne may digg ba man mii di wax ak yéen rasulullah yéen mën ne yàlla laay yaakaar gannaaw bu ma defee li ma jàpp ne war naa ko def ba noppi la yadxulu ahadukum aljannata bi amalihi qaalu wala anta ya rasulallah qaala wala ana illa an yatagammadani allahu bi rahmati kon boog li sëriñ bi moytuloo nit ñi mooy ay waxtaankat nee naa lislaam soxlawu ko lépp baax am nañu ci wax naan sëriñ bi nee na ko aju ci moom sax aju ci moom nag si mu lim jëp daka nee na laaj na ko fekk dañ ko ne yéen ñi ko fekke woon bëgg koo ñee mu ne leen yii xawma murit la am de man murit ba sëñ bi xawma moom la am de laaj naa ko daal aju ci yow bi ngay wax nu ñu koy defee taalluq sëñ bu mag bi ne ko mi ngi mel ne dàll wu joggi dal ak dàll bu tax ba yàgg mu ne naaj joggi lam joggi da yem ci dàll wi képp du ko génn fenn
su amut xet fu dal woo dugg mën na faa dugg moom ba muy sof suñu borom waaye su amee xet yemut ci ko kon jéggi na dal fu mu ko sëmm ñu ne xool leen dal yi daal di koy xeet tàggalee ko moom fa saasa kon bokk sëñ bi soññee na ñu bañ a naaguloo nit ñi ci leen da ngeen am li ngeen bëgg te defuñu dara ña doon jëf sax yonent bi moo ci jiitu moo jàngale nu ñuy jëfe moom nee na woon lu jëfam bari bari taxut mu yaakaar na war na caa mën a naagu waaye bi may mujj mooy nee na kenn mënta ànd ak sëñ bi te xamoo yàlla mooy kan ca yaa ngi ca war a xam daan na it kenn mënta xam yàlla te summiwoo mbubbum bëgg àdduna moom la sëñ bu mag bi wax ci Masaalikul Jinaan taxliya da nga naan fuuteet mbubbum bëgg àdduna ak li ci aju lépp dem sangu ba set wicc mbub moomu nag su ko defee nga sànni ko ca fa ñuy sànni mbalit ma wala nga taal ko ndax boo ko sànnee ca mbalit ma am nañu ko fay fekk mën nañ ko soxla fóotal ko sol ko waaye dañ koy lakk mu doon dóom nga jëri ko wala nga gas ko sol mu jaax mooy taxliya qabla taxliya moom la suñ bu mag bi wax ci Masaalikul Jinaan juróom-ñetti bayite ngi ne yoo xam ne tënk na li suñ boobu doon wax lépp dafa waxut bayit yi ak aayaat ak quraan ya wala ahadis ya waaye loolu rekk la tekki sëriñ bi ñu tàmbalee Masaalikul Jinaan ba wax moom mi taalif téere bi ku mu doon ba mu noppee bàkk suñu borom julli ci Yonent bi juróom-ñetti bayit yooyu lay tënk dafa tekk ayat suñu borom bi muy wax ne yaa bani aadama qad anzalna alaykum libaasan yuwaari sawaatikum wa riisha wa libaasu taqwa dalika xayrun min ayaati llah laallahum yadakkarun li tax sëriñ bi jëfandikoo mbubb mooy ba ñiy doon nit aadama suñu maam ba muy nekk nit ku nite dara si ku ci moom moo waa këram xamuñu woon sol ay yére te kenn dawul gis sama boobu yàlla rek la ñuy dund waaye bi ñu defee bàkkaar ba wàcc ci kaw suuf si bàkkaaru lan bu leen laal garab gi kepp laal waxul laal sax bu leen ko jege la wax bu leen ko jege laa taqraba hadihi shajara fa takuna min adh-dhalimin fa waswasa lahum ash-shaytaanu liyubdiya lahuma ma wuriya anhumaa min saw'aatihima waaye bañ ca nee coppet sex kenn ku nekk tàmbalee gis sa cëri moroom ndax dañoo gën a sori suñu borom nekkatuñ ci nuuraani ak suñu borom bi tey mun na nag léegi loolu bu mu leen tax dem leen wut lu ngeen sol waaye li nit di sol nag bu bëggee delluwaat fa ngeen dëkkoon mooy libaasu taqwa summi leen bu mu ëpp te sol bu mu ragal yàlla daan ne noonu la ñuy soog a moom la nit ki def soog a mën a ànd ak sëriñ bi danañ futeet bu mu àdduna teg na li xam li mu war a xam ci suñu borom soog a mën a ànd ak sëriñ bi mi ngi ko tënk mi ngi ko tàmbalee ci alhamdulillahi alladi minna talab ixlaasa sa'yin wa muraa'at al adab sant yàlla mi nga xam ne lim ñuy laaj moo ko moom lim ñu laaj mooy lu ñuy def rek nañ ko ko seereel moom kenn tam tax loolu dañ ciy déggee war koor gi ñu doon def nii rek te sàmmonte ak teggee ñu war a sàmmonte ak sa kilifa bu toog yow dina liggéey loolu yàlla di nga xam ne mooy xool mooy gis li nekk ci xol yi mooy gis li nekk ci mooy gisandoo ñun li ne ci bitti mooy gis li ne ci biir xolub nit ak lim nam lépp gisandoo ko nun li ne fàng man yandurul quluba wa saraira duna alladi minna yakunu zahira man nag li sëriñ bi wax ci wax laay tiit lool du ma ne mag ñi nee nañ du ma ne am na génn góor gu ñëw ci moom du ma ne am na bés waaye moo bind li may wax moo ko bind Masaalikul Jinaan la téere bi tudd thumma as-salaatu ma'a salaamin yatba ala alladi fiina gadan yushaffa man bi fadaa'il al-hudaa taxalla
wa an razaili rada taxalla kon moom bu mu sante yàlla mi nga xam ne moo sàkk ci ñu lu ñu def rek la yàlla tax ndax yàlla moo xam ne ci li nit ki xalaat laata mu koy def su ko nit ki def ñëpp gisandoo ko yàlla dafa gisandoo ko ñoom yonent bi nga xam ne bu noppee mu julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne bu ëllëgee moo ñuy tinul suñu diggante ak suñu borom waaye nee na loolu du ndam nii bu yonent bi ñëw naan yàlla tin ma ca kay déedéet da ngay fexe bay tinul aw nit ñu bari ci dara ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu blaat waxoon na ko fi nee na ëllëg li nit di ànd ak moom xolam sedd mooy yow nga fexe ba bu ëllëgee bu ñu woowee aw turam nga jóg di def la muy def bañ naan kii mooy kan ana kañ woowoon ba tey ñu naan kii di kër kër di moo ne ci jabatam nee na su boobaa siggil nga ko sagal la muhammadin al-kaashif anna ghum wa alihi wa sahbihi wal yonent bi nga xam ne laata muy takkaayoo di sol ku ko gis xàmmee ko dafa am lu yàlla dindi ci moom sànni teg na dañ ko taxaliya doon ko tax léegi sax loolu yow mën a xam wax nañu ne ci xam-xam dem nañ ba ndoxum géej mi ñu mën a tàggale ndoxum xorom mi ak ndox mi ba xorom si ak ndox mi ba nit mën koo naan mooy dañuy taxaliya xorom si ci ndox mi daal di koy taxaliya mu doon ndox mu neex hada ambun furaatu wa hada milhun ujaaj milhun ujaaj nag xam-xam wane na ne léegi may naa jël xorom su teg ne jël ndox mi nit naan ko bari na ci réew yi nga xam ne ña ngay dox bu wér ñu ko def ba jàll ko bu yàgg ne xéewal yàlla lay wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li féeg kuy jànkoonteeg seytaane mi ngi koy jaaree ci xeex ak bakkanam ak xeex ak bànneexam kon faw nit daan bakkanam ak bànneexam soog a mën a dugg ci buntu taxliya ak tax bu noppee dugg génn ci buntu taxliya dugg ci buntu taxliya soog a mën a ànd ak sëriñ bi daan sa bakkan ak sa bànneex bakkan ak bànneex nag alal ju ñu lay jox ndax la ngay wax ca la bokk alal ji ñu lay jox mu ne gàññ ngay wax loo xamul ca la bokk ba tax sëñ bi ragal wax wa naala man yutahiru ljanaana min aluyubi nuura wa ridwaana li féeg nit a ngi jànkoonteeg seytaane jaare ko ci daan bakkanam ak bànneexam di wut xol bu set bu mucc ci ayib ngërëm dugg ca yàlla na xéewal ak mu ci dal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu dafa jóge faw mu am ñuy jëkkante li féegit nit a ngi bàyyi nit ñi ak liñ yor di wuti suñu borom mii borom nit ñi ak liñ yor li féeg mi ngi am yàlla na xéewal ak mu ci dal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa daama man lam yaltafit lil xalq yaxwi l wusula lil ilahi l xaq kon boog sëriñ bi ren wana ne moom mooy borom minbar ku fa nekk di def lu jag moo la fa teg ku fa nekk ne ci leneen it bu ko xoolee moom wala nit ñi àtte la ba ne kii bokkut ak ki sëriñ bi bëgg mu wax bu mu rëy bu mu rus na delloo na bopp tànkam bu ko defee dana mucc muccaale lu bari ndax xam ngim xam kim doon moo tax mu ne wërta noppi doonte munta wax ndax ragal naa wax waaye bokk yi lim na ci mag ñi la bokk du ay at rek moo ko ca yóbbu ndax ñim tudde mag ñi ci ay at yàgg nañ koo jox cër ndax ku ne xam ne moom la ñu faloon fii imaam bi suñ Murtala Mbàkke jóge te boobu ay magam nga fa dégg nga te xam fi nit ki toll dafa am solo balaa kenn xam boppam day xam yàlla di ko mag ñi tànn di ko boole ci seen daayira
ñëpp a ngi fi woon ñoo xam ne tax ñu leen ko tànn waaye gis nañ ko ndax yi ñu fekk te yàggul dara bi fii El Hadj Bara nekk gis nañ mu def loo xam ne moo ko jëkk def te gisaatuñ ku ko def muy ko toll ni moom jiite kër gu toll ne gi mu jiite tudduguma aw turam waaye ñëpp a ko xam jërëm mu naan diw ñëw takk ak laxasaaya boole ko yam ca boole ak lam ca wax lam ca boole ci ay kàddu ba léegi sii ku ko bëgg a déglu mën na koo déglu kooku xam na bu baax a baax a baax lan moo nekk ci wax ak lan mooy ab yan ndax ku mu ko war a def rek ku mu ko war a defal ku mu war a topp rek topp na jamono bu fi Sëñ Sidi Muxtaar nekk yi moom El Hadj Bara radiyallahu anhu moom Sëñ Sidi Muxtaar tolloon na jamono yoo xam ne léeg-léeg gis ko xaw a jafe ndax ay xalawaatam ak wan gannaaw nit ñi li nekk seeni yox waaye lu ne gët na jot xel daj Sëñ Muntaxa ma tudd ko lu mu ca man dana ko def lu mu ca mën a lijjanti ko ba yaakaar yépp daa ko xalaat yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko moo ne day bi mu koy waxe keneen ku mu ne woon waxal nangam mu wax ko waaye bokk yi nit li fekk mi ngi gis ay magam day defee ne ko ne la loolu lañ cay dégg mooy yaram war naa daw ci ne ku fa sës fa bokk yi loolu yëmut ci loolu mu yor jële ko ci yeneen loxo kese waaye ku dem ba yor kër nekk fa gone ku jaaxle woo saw tur ne bàyyi xamal ci yan bi nga bokk képp koo xam ne it lu mu néew ay benn topp na la it na nga xam ne yan bii sëñ bi yoon ca nga yar te ëllëg a ngi ñëw bàyyi na ko xel bu baax waqifuhum innahum mas'ulun mu ngi ci alxuraan nee na bu ëllëgee aw nit danañu romb nit ñi jëm aljanna di ay kilifa mbooloo mu bari jug taxaw ne yàlla kee di dem ak ñee dem bu ñu demee aljanna danañu jaaxal ci sa àtt mu ne lu tax laaj jëm leen ko laaj tekkiwul ñàkk xam àtte moo demee àtte adduna bii nag kii laaj dana laaj lu mu xamul dara waaye yàlla moom ab laajam tekkiwul ñàkk xam ñu ne ko kee de yoon moom jaaroon di jaamu yàlla ci néegam moom kepp jàng alxuraanam def salawaatu ala nabiam di joxe te yàlla tax suñu ko digaloon ñu def ko kon ñu ne coono yi ñu nekk mu ne lu mu doon def ak yéen ñu ne moom daal nañu laaj ñu di ko jox lañ ko daal jox duñ ko laaj foo koy yóbbu moom it duñ dawuñu wax fu ko jëm indi leen dong leen wax bàyyi nag suñu bakkan dawuñu tere dawuñu digal su ko defee kon bu demee aljanna ci melokaanam mel lu ñu jaaxal lay nekk yàlla na de nee leen nañ taxaw ñu càmbar seen biir càmbar mbokk yi ku ko xam ca sa kër ngay tàmbalee jël sa responsabilité dégg nga ni nga jël sa responsabilité mooy càmbar mooy la mooy mbaar yi nga xam ne dañuy liggéey ci wurus duñ bale duñ buub di sànni waaye dañuy buub di ko teg ci ab koñ am na ñoo xam ne dañuy ñëw ne ko jaay ma mbalit jaay ma mbuub yi mu jaay leen suuf sax ñu ton di ko yóbbu dem ci am ndox mu bari loolu moo tudd càmbar soo ci defee ndox lu cay wurus rek day diig su ko defee ñu yóbbu jaay loolu nag bokk yi ku ko suñu borom def càmbar ay mbiram dana ko jàpp waaye nag mën naa góorgóorlu fii def ni sëriñ bi def saa boo waree wax nga jëlal sa bopp kàddu bi ku def jaanam wàcc sa jaan wàcc ku defut jaanam wàcc nga dese ko waaye mënu ko lay ëllëg ne ko waxuma ko
yàlla na nu yàlla defal dégg ak topp te musal ñu seytaane ak bakkam aljanna moom yi nag mu njëkkee ni ko yàlla misaale yombutu dem aljannatu allati wa'ida almuttaqun tajri min taxtiha al anhar ukluha daa'imun wa zilluha aljanna ji nga xam ne luy naataange rek mën na fa te doo dem doo soxla lekk te amoo ko amul guddi amul bëccëg lépp ker yàlla na ci yàlla boole nee na aljanna nag tilka uqba alladina taqaw gaa yi jaar ci yoonu ñàcc xam seen boroom futti mbubum àdduna sànni taxliya qabla taxliya ñoom la ko fa yàlla bàyyi hum alladina amanu wa amilu salihat te nee na yàlla li mu wax du dañ ab atteem amul recours amul cassation wallahu yaxkumu la muaqiba li xukm bu ñuy atte nag yàlla nañu atte ci yërmandeem te fekkoon nag góorgóorlu nañ suñ kem kàttan yàlla na fi yàlla yàggal sëriñ bi te yàgg ko bàyyi ak am xelam te àggaleel ko ay naalam te àggaleel ko ay yéeneem lu baax kese la yéene moom la bëggal nit ñi it moo ko tax a jël kàddu bopp te yaakaar naa ne dutu ko bàyyi lu ko ñor lu nekk moo koy waxal bala ndax xam na ne si yan àgg naa fa ma ngi àggoon samay at nangam la loolu moom mbokk yi lu daw yaram lu tiis la lu jafee wax la it waaye yàlla na fi yàlla gën a yàggal te bàyyi ko te itam saa bu geesoo gis ñu si ginnaaw yaxfiru